insécurité si guddi yi dafa doon tar rawatina pour suñuy commerçant léeg-léeg nga yeewu suba fekk ñu daji sa buntu place yóbbu sa àll bi nga liggéey pendant des années et des années mu doon affaire bu metti loolu fii ci Kounoune nag am nañu ay images de vidéo de surveillance ñu si gis ñetti Samba Boy ñuy opérer étape par étape pour jéem a daji benn place mais li ci gën a am solo di ngeen gis benn assise bu ndaw boo xamante ne borom place yi moom la def pour que gars yi bañ a daji place am dal leen a jàmm sur 221 Dakar ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi sur ce mën nañ dem. alors ay jaasi xoolal ko ñu toog. ci boo xoolee sax xam na ay mbër la. jërëjëf si téléphone. ay sàcc lañ xoolal nii gis nga ni ñu xëccee seen kanam yi. xoolal rastur bi gis nga rastur bi bi paase bu ma dajoo. waa ji war nañu ko mën a jël de kii. waaw kanam gi muy feeñ quoi. wala tungum na ko pour mu yàq laam bi yàq na ko dagg ko da baax daggal nekkal di jël rek nekkal di jël li ñuy def rek. filmal lépp après nga envoyé ñu ko. waaw. alors daas ko gis nga. waaw kër bu baax. mais ñoom jotuñ daaj xam naa dañoo daaj. dañuy daaj kii bi sonn xam nga canal bi ñu ko def léegi. yow boo dugalee sa loxo doo ko mën a jot waaw. première fois bi biñ ko defee. waaw yow boo dugalee sa loxo rek da ngay jot canal. waaw waaw mais après ci la ko moo xool dama ni dañ ci def tule ba xam ne nit ki. waaw du ko mën a jot. du ko mën a jot. waa ji laal na canal bi mais mënu koo dagg. mënu ko dagg waaw. wala fi yàq caméra bi. caméra bi ngay dindi. waaw ci lay jël oto yi nii. ñu caméra boobu tourné day jël. waaw day jël waaw day jël waaw. li kañ la démb. danaa jéem a xool ndax man sama caméra yi yaakaaru ba ne day gis bu baax ndax garab yee koy nëbb quoi. yaa ngi si jàmm. naka tey. alhamdulilah. naka coono yi. toogaay ni waaye sonn rek allo naka coono yi yaa ngi jàmm gars yi dañoo xëccaat caméra yi gars yi dañoo dagg caméra yi kaa xool waa ji xam naa daa bëggoon a daj mais affaire bi mujjul sotti kaa xool caméra baa ngi koy kii xool leen bu baax sem bi guddi la mbedd mi vide na ñetti nit ñu ànd ñëw ay capuche la ñu rabattre ngeen ñu bañ leen identifier ci caméra yi nii xam nañu bu baax li ñuy def observer ces détails cruciaux xool leen li kenn ji ñoom di génne dafa andi matériel bu lourd gis ngeen grand pied de bûche bi loolu dafay wane ne ñii duñu ay voleurs du dimanche dañu préparer seen coup andi nañu ay outils pour casser buntu bi par la force. Le mode opératoire est clair kenn kii day attaquer buntu bi atlas clos bi ñaar ñi des toog ci wet yi di def la guette dañuy xool ndax nit ñiwul wala ndax patrouille police rombul dañuy liggéey en équipe waaye xool leen bu baax beneen détail bu am solo balaa ñuy attaquer porte bi gis ngeen li ñu def
dañu détruire lampe bi leen doon éclairer voleur bu lumière dans l'obscurité la ñuy liggéey ñii xam nañu ni lampe bi day permettre caméra bi mu filmer leen bu baax wala nit ñi waam ba bis leen moo tax ñi neutraliser ko pour liggéey ci suuf lii mooy suñu premier conseil sécurité tey ci 221 Dakar l'éclairage extérieur seen lampe yi ci bitti bu leen ko teg à portée de main yëkkati leen ko bu carré wala ngeen defal ko protection en fer forgé pour bu ñu saboter ko la lumière c'est le premier ennemi de l'agresseur léegi ni ñëw ci objectif principal bi écoutons attentivement la réaction des propriétaires quand ils visionnent ces images. mais ñoom jotuñ daaj xam naa dañoo daaj. dañu daaj kii ba sonn xam nga canal bi ñu ko def léegi. yow boo dugalee sa loxo doo ko mën a jot waaw. première fois bi ñu ko defee. yow boo dugalee sa loxo rek da ngay jot canal. waaw mais après ci la ko moo xool dama ne dañ ciy def tolluwaay ba xam ne nit ku. waaw du ko mën a jot. du ko mën a jot. waa ji laal na canal bi mais mënu koo dagg. mënu ko dagg waaw. waaw dégg ngeen ko bu baax race clou la New York kii de biche bi ñu gisoon léegi dafay utiliser l'effet de levier. day glisser pointe bi ci ginnaaw cadenas bi mu exercer force pour mag ba vis yi arraché wu wala anam bi damr normalement avec cette technique porte bi war na céder ci 10 secondes cadenas simple mënul résister ces forces de levier boobu mais xool leen fi mu ngi forcer bunt bi ubbikuwul lu tax la réponse se trouve dans l'explication des victimes déglu leen bu baax l'astuce qu'ils ont utilisée ngir bloquer ñii waaw. ci lay jël oto yi ne la. caméra boobu tourné day jël. waaw day jël waaw. li kañ la démb. danaa jéem a xool ndax man sama caméra yi yaakaaru ba ne day gis bu baax ndax garab yee koy nëbb quoi. lii mooy la solution c'est du génie borom place bi comme ils ont déjà été victimes dans le passé dafa xam ni cadenas rek doyut dafa woo soudeur mu ñëw defal ko toulé. C'est-à-dire une plaque en tôle très épaisse mu waa cadenas bi yépp c'est ce qu'on appelle un cache-cadenas le résultat nit ki mënul duggal loxoom pour accéder au cadenas te surtout mënul glisser raskluwam pour faire levier ñu ngi forcer ba sonn daj ba sonn ba mujjee abandonné daw bàyyi ko fi mbokk yi lii mooy la leçon à retenir tey ci 221 Dakar les agresseurs s'adaptent ñun tamit ñu adapté wu commerçant yi boutiquiers yi rawatina ñi nekk kunun ak environ cadenas bu mag amul solo bu amul protection protéger leen seen cadenas yi ak ay cache-cadenas en tôle sécuriser leen seen éclairage extérieur te investir leen ci ay caméras de surveillance ndax loolu mooy tax ñu identifier seen pexe yi te alerter askan wi bi leen vidéo bi amal njariñ n'hésitez pas à liker te ngeen partager ko massivement pour sensibiliser yeneen commerçants yi abonnez-vous activez la cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines analyses sécurité jàmm ak salaam à très vite